Dakar la nek am sama dom yaay deug dama ko jur ci farata sunu mais sama dom dama ko joxone ki xamanteni sama dom nday la yaay deug mom la ko tuddé bimu yalla defé mom 6 ans ma jox ko mu yobu ko ndar xalé bu essay mi ngi jang fofu yaay deug ci condition yu bax la nek yaay deug problème bi nak moy dañu fa sama dom bajina momo woni ma karama ñewal dañu fa sama dom bima ñewé ndar ñew na fa bama avant ma ak 18h la fexi bima ñewé fekk na presque essay goudina mo teud ba asman set mais moku ñi xamanteni ñom ñoo fi la sama dom dañ doon bama yewo dañ ñew ñepp tok pour ñu waxtaan mañ leen man waxtaanuma balewuma ñu bëgg yoon def ligéyam ma xey suba dem gendarmerie bima demé gendarmerie jël sama dom ak bajjanam ñu dem gendarmerie bama dem gendarmerie leen karama sama dom bi ka dañ ko fiplé gendarmerie li nga wax deugal mañ ko deugal dañ ko piolé parce que Dakar nan ma woy ni ma piol ñu bëgg ngeen jox ma keet bo xamanteni man na dem hôpital. D'accord, mais grand xaral yow biñ la bëss doom nday bobu owé né la dañu sa doom waaw yow da nga joggé fi nga def Saint Louis la dem. OK, bi nga démé gis nga xalé bi ma dem ba tok woko ni ko yow problème bi nu mu démé mu ni mo papa sama bajjan dafa dem kër ben rakap do nan fa ataay ba mu démé fofu yaay dëgg moy ñëw tek mo ma tok ci sama ci biir kër gi mu ni mo sa bajjan né li nga jox mo fil man nga gisuma fil da nga may dëgg lay xalé bi diko essay ni xolal fil bi fama daan nek nga dem set ko waji yaay deug dug ci biir kër gi fekk sama dom nek dem ci nek bajjanam bamu day nek ci nek bajjanam am lu muy set ci lako waji fekk dul ko dur padal ko dur ci biir mu daanu mu tok ci kawam mu togo ci kawam def na lu ko neex yaay deug mais egg na ci kawam yaay deug legui nak problème bobu metti na ma chargé na bama demé police ñu bindal ma keuyit bo xamanteni dafa dem hôpital madam hôpital bima dem hôpital ñu jël xalé bi en charge xol ko effectivement ñom dañu ma karama xalé bi li nga xamanteni instant ni dañ koy def yow dul la ko xoyo parent bi ki bi nga xamanteni mom lañu gendarmerie jox ci keuy bi lay def rapport bi biñu défé lool ba paré médecin bi ma demal li nga leen gendarmerie keuy bi paré na dañ ko jël ci tok na 3 jours yo xamanteni ñu ngi traîner gendarmerie wara dem jël keuy bi ñu wara xol ma dem tégal leen ni leen karama ki bi néna médecin bi néna keuy bi paré na ñew leen gën jël résultat yi après finalement biñu jël résultat yi yaay deug buñu ñëwé xamna li amna waji li ma xam nga waji fu mu dëkk maniko xamna fu mu dëkk yaay deug mu ñu ma essayé ni est ce que ma nga fa maniko waji dafa daw parce que normalement ñom bi affaire bi amé ci tang bi moy joggé Dakar di ñëw warna mëna japp waji mais japp ñuko parce que dañ bëgg affaire neppal parce que waji ay mbokk lañ xara ay mbokk nañ bo xolé ki ma tuddé sama dom at ko gorki ñoo bokk bayyi kon bajjanu xalé bi complice complice la quoi parce que non la ko meuna waxe quoi parce que dama nité yow sama dom buma la ko joxe li ci war lepp buma xaar même instant bu don xex sax wala bi def leen defal li yoon buma ñewé nga wax ma mais waron na meuna japp waaji mais waron mo bu joggé quitter Dakar ñew ba fofu yaay dañu bëggoon bi nga ñewé ngeen négocier wa xamna loolu lañ bëggoon mais nak man dama leen balewuma parce que xeyna suba tel war dem gendarmerie ñoom ñepp ñu dajalo pour wooma di jema waxtaan wax man leen man balewuma yaay deug dama bëgg yoon def ligéeyam man lola bëgg fu neene essay fu ne waji actuellement ni essay ni neena dafa daw mi ci bi dëkk bi mais que sûr que certain que waji essay mbokk yi xam nañ fu mu nekk gennul Saint Louis d'après gennu fu parce que waji essay dëgg na ya gëna ko def fofu quoi mais nak bi yoon mom dafa la violer ay ya gëna parce que bama ñëwé fofu dañ ma expliquer neena ma waji amna benn jour bo xamanteni ha amna ko xamne da ko def lolo bo waji jaasi nañ ko daxé yaay dëgg mu disparu kon nak sama dom bi nak la mujjé taf yenn ma bëgg ko défé essay ni yaay dëgg mom bo ba légui nak essay ni xol la daw kante bo ak légui ñaata wër non le 30 août la won kon xalé bi jëlé sou un non xalé bi actuellement bima dem hôpital bi médecin bi xolé dañu ma dem leen ngeen jënd ben garab bima jëndé ben garab amna garab go xam dama ko jënd ci tang bi mënu nak xalé bi nan naka bañ jël ëmb après ci la dem ay mo bima dem ay mo tamit xna leen karama li sama dom dañ ko violé ñu ma andil xalé bi mu andi xalé bi ak bajjanam ñu duggal ko ci biir entendre ko wax laaj nañ ko lepp nu mu démé mu wax leen lepp ñu dem amna ben procureur bo xamanteni fofu la nek ñu dem wa ay moy dem fofu wax ak mom procureur bi gënal leen waji fu mu dëkk mané kan bo ñëwé ba ndar yaay dëgg amna fu naan gan bo wacce gandom amna fu naan ki ngay waji ngay la dëkk ngay ci ndar la bo ñëwé bo waji ag ndar rek gandom ngay waji mi ngi dëkk ngay fofu ñëpp xam nañ waji essayé li mënu rëcc fofu parce que essayé bu mu défé lool ci tang bi taxaw na lu yag fofu xam nga mbokk yi naan papa mi ngi ñëw bima ñëwé nak essayé li ñu naan ma waji dafa daw nangam yow gis nga papa am ak yaayam ku gor gi papam degg na dafa gañu yaayam dafa gañu